mu mel ni bi ma la leeralee téere yooyu bi ma la leeralee i ponk yooyu ba noppi muy gëm yàlla leeral la tamit tabaarakallaahu gëm gi ñu war a gëm malaayika yi tey ma war a ñëw nag ak yow ci ñetteelu ponk imaan ñetteelu ponk gëm yàlla nga xam ni ku ko deful daanaka sax imaan mën na des te moo di ñu gëm yonent yi yàlla dafa bind ay yonent bi mu leen bindee ba noppi kon mukallaf mi day war ci moom mu gëm ni yàlla am na ñu mu tànn ci biir nit ñi sellal leen waxyu leen jox leen message def leen ñuy ay yonent yàlla jox ñooñu ay shari'am ak i atteem pour ñu gaaral ko jaam ñi war koo jotal ci mboolem mbindeef yi yàlla wàccee ci ñoom loolu it ngir ëllëgit ci biir amul kenn kuy taxaw ci kanamu yàlla ni ko awma lay maanaam sa risaala boobu jotuma ci amul kenn yàlla wëlbatiku jox yenent yooyu pouvoir mu'jiza muy miracle jox leen ko ngir mën a dëggal seenu ko yenent yàlla wëlbatiku jox yenent yooyu mooy def leen li ñuy wax maasum mooy yenent Alaaji Abdu mënta def bàkkaar déedéet mën na def nag bàkkaar yu ndaw a ndaw yoo xamante ni ci nitu yàlla yi sax ñoom ñoo koy jàppee bàkkaar waaw comme waroon na naafila te naafilawul xam nga naafila du farata yooyu ñoom dañu koy gàlloo amaana nag bu ñu ko deful mën na leen a jàppe bàkkaar mais amul benn yenent buy def bàkkaar yenent du fen yenent du jëw yenent du njaaloo yenent du lekk alalu jàmbur yenent du rambaaj yenent du wax lu ko wóorul yenent du dugg ci lu yoonam nekkul yenent du ragal yenent du buqat Alaaji bu Saaxo radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla dolli leer daan na wax ni yàlla yónniwul ñett te du yónni ñett yàlla yónniwul ku ragal ndax ku ragal bu ñu la nappee nga daw yàlla yónniwul ku amuti mbokk ku mu yónni da ngay ami mbokk parce que boo amuti mbokk dañ lay noggatu mu ni yàlla yónniwul ku ñaaw parce que ab yonent bu ñaawee kenn du ko bëgg waaw am ñaawaay moom daanaka tabaarakallahu waliyu sax waliyu yàlla sax léeg-léeg da ngay gis léeg-léeg nga jafe nga gis waliyu bu ñaaw waliyu moom day rafet ndax maanaam la ñuy doon ci yenentee moo tax yàlla kon garanti na yenent yi ba du ñu def ba garanti na yenent yi ñu nekk ay maasum maanaam yenent yi ñoom du ñu def bàkkaar yàlla ba noppi garanti leen ñoom yenent yi waxuma la bàkkaar waaye lu ñu sib sax duñu ko def lu ñu sib waaw lu ñu sib duñu ko def wa asamu min al maasi wal munkirat wa bin nasri ala mutabi képp koo xamante ni suñu borom defal na la sutura ba nga ànd ak yenent yooyu yàlla dina la defal pouvoir dimbali la tabaarakallahu ci yoonu weddi yàlla ak it yoonu mbewte ak yoonu réer ka njëkk ca yenent yi nag mooy maam aadama abul bashar ka ca mujj gën ca te ëllëg moo leen di témoigner bu yowmal qiyaame moo leen mottali kooku kenn la mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga gis ni yàlla wax na ay yoon ci biir alquran ni wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ubudu llah wajtanibu taaguuta fa minhum man hada allah wa minhum man haqqada alayhi dalala yàlla wax na ni wa laqad ca dëgg-dëgg ba'athna yónni nañu fi kulli ummatin ci bépp xeet rasulan yeneen xeet bu manti doon yónni nañu ca aw yenent boo xamante ni yenent boobu mooy ñëw jottali leen risaala bi yàlla yenent boobu mooy ñëw wax leen li yàlla bëgg yenent boobu mooy ñëw wax leen li yàlla tere yenent boobu mooy ñëw wax leen ni ñu war a organiser seen dund ci lu dagan wala qad ba'athna fi kulli ummatin minhum rasulan fi kulli ummatin rasulan bépp xeet bu mën a doon yàlla yónni na ca ab yenent yooyu buñ ñëwee na wattani bu taaxut dana leen moytandi ko loo ñu topp seytaane waaw ñu topp ci yaa ayyuha alladina amanu
laa tattabi xutuwaati cheytaani wa man yattabi xutuwaati cheytaan fa innahu yaamuru bilfahshaai walmunkari walaw laa fadlullahi aleykum wa rahmatu ma zaka min ahadi minkum walakin allah yuzakki man yashaa moom jeex waaw ma zaka min ahadi minkum abadan waaw walakin allah yuzakki man yashaa dégg nga kon ab yenent bu ñëwee rôle am mooy mu maytali ko xeet ba ko yàlla yónni ba duñu topp ba duñu topp seytaane mu mel ni aywa mu ni fa minhum man hadallah am na ñoo xamante ni yàlla dana leen baaxe ba bu yeneen yi waxee danañ leen dégg topp leen gëm leen ñooñu yàlla leen jubal waaye wa minhum man xaqat alayhi dalaala am na ñoo xamante ni ci dogalu yàllam ak ci maandoom seetaan na leen ba ñu sanku ci réer aywa yàlla waxaat ci beneen aaya alquran buy feddale ni yenent yi dañ leen a war a gëm te yenent am na yàlla wax na ci suratu nisaa yi auzu billahi min asheytan rajim inna awxayna ilayka kama awxayna ila nuuhin wa nabiyina min baadi wa awxayna ila ibrahima wa ismaila wa ishaqa wa yanquba wa lasbaati wa iise wa ayuba wa yunusa wa haruna wa sulaymana wa atina daawuda zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayka wa kallama allahu musa takliman rusulan mubashirina wa mundirina liyalla yakuna linnaasi ala llahi xujjatan bada rusuli wa kana allahu azizan xakima yàlla wax na ni innaa naka ñun yàlla awxaynaa ñun ñoo la wax yu yow sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo la déey ñoo wax ak yow kama awxaynaa comme na nga xamee ni noonu la ñu wax yoo woon ilaa nooxin ceent yàlla noox wa nabiyiina ak yeneen tiye jige ko jiitu min baadi ca gannaawum waaw wa awxaynaa ñun yàlla ñun ñoo wax yu tamit ilaa ibrahima suñu yenent la ñoo ko wax yu ismaila suñu yenent la ñoo ko wax yu wa ishaqa suñu yenent la ñoo ko wax yu wa yaquba suñu yenent la ñoo ko wax yu wa lasbaati wa ise noonu la ko wa ise wa ayuba wa yunusa wa haruna wa suleyman ñii ñëpp ay yenent lañu mu feddali ne wa atena daawuda zabura yamu ca waaye daawuda sax non seulement waxyu nañu ko waaye jural nañu sax ñu jox ko benn téere bu ñuy wax zabur limal naa la ko darsu bi passé ba ma lay limal téere yi wàccee kaw asamaan aywa mu ni nag ñooñu rusulan ay yenente leen yoo xamante ne mubashirina dañuy bégle ku leen topp dañ la bégal aljana wa mundirina danañu xupp képp ku leen bañ a topp danañ la wax danger yi am ci bañ leen a topp waaw yàlla lu tax mu yónni yenent yi mu ni li yàllaa yakuna linnaasi ala llaahi xujja ala jàpp yàlla day bañ ëllëg buy atte jaam ñi benn jaam taxaw ni ko yàlla man day xaw ma woon li nga digle xaw ma woon li nga santaane day bañ ëllëg jaam ñi am ci kanamu yàlla lay jaam ñi am ci kanamu yàlla lay loolu lay bañ moo tax yàlla teel a yónni yeneen ba ku ca nekk xam li yàlla wax mu des nag ñi gëm topp ko ak ñi ko gëmul lànk aywa yàlla waxaan na ba tey ni ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiin yàlla nee na yent yàlla muhammad nekkul bàyyu kenn ci yéen góor ñi waaye kii ab yenent bi yàlla la tey waa yenent yàlla la teyit moo mottali yenent yi waaw loolu doon beneen firnde ci ka yenent am na jëlee nañu ci abi hurayra radiyallahu anhu abi hurayra mu ngi tudd abdurahman ibnu saxr nee na sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na fuddiltu ala al anbiyai bi sittin utitu jawami al kalim wa nusirtu birruhbi wa ahiltu liya al ghanaim wa uhillat liya al ghanaim wa ju'iltu liya al arda masjidan wa tahuran wa ursiltu ila al xalqi kaafatan wa xutima bi nabiyun yonent nee na
yàlla gënal na ma man Seydina Muhammad ci mboolem yeneen yi ci juróom benn mbir juróom benn mbir yu ma yàlla defal te defalu ko mboolem yeneen yi yuy wane ni gën-gën am na ci sama digganteeg ñoom mu nekk ci man ba ca jëkk mooy jox nañu ma jawaami alkalim maanaam ooteetu jawaami alkalim boroom xam-xam yi ba ñu koy tekki am na ñu ni jawaami alkalim mooy kaddu yu néew waaye laq maanaa yu bari am na ñu ni déedéet jawaami alkalim mooy alquran gi nga xam ni ci la ñu denc tawraat denc ci injil denc ci zabuur denc ci furqaan denc ci la ñuy jariñ suñu àdduna denc ci la ñuy jariñ suñu alaxira denc ci la yonent yàlla Muhammad waxoon ni fii xukmu maa baynakum li leen di àtte seen diggante yàlla denc na ko ci biir alquran wëlbatiku ni histoire ñu njëkk ña yàlla denc na ko ci biir alquran maanaam seeni xibaar wa xabaru man xablakum ñi leen jiitu seen histoire mu ngi ci biir alquran wëlbatiku it ni ña leen di ñëwi di ñay ñëw bu ngeen fi jugee seeni mbir mu ngi ci biir alquran kon moo tax ñu ne ko ñu tuddee ko jawaami alkalim yent yàlla Muhammad nee na man la ko yàlla jox te joxu ko beneen yenent rasul nee na bokk na ci li ma gënee yenent yi juróom benn mbir bi ñaareel ba mooy wa nusurtu bi rox bi képp ku jàkkaarloo ak man képp ku ma war a defal faas da nga tiit ba xam ne da nga jàkkaarloog jàmbaar yenent nee na ñetteelu mbir bi ci juróom benn yi ma génnee yenent yépp mooy mboolem gàtt yépp daganal nañ ma ko daganal nañ ma xar bëy nag ganaar ak yu xeetoog moom yépp daganal nañ ma ko amaana man avant maa ñëw boobu amul woon Seyduna Muhammad nee na bokk na ci li ma génnee yenent yi juróom-benneel ba maanaam juróomeel ba mooy wala ñeenteel ba mooy suuf si yépp def nañ ko jàkk ju làpp fu waay waxtu julli fekk kenn ci xeetu yent yàlla Muhammad fu mu ko jullee baax na Alaaji Abdu yëg nga ni avant ñuy yónni Seydina Muhammad képp ku masaane julli te julli woo sa kër julli nga baaxul kon boo tukkee it faa nga julli ji sa kër sa julli gi mën a baax yent yàlla Muhammad yàlla wax na ko ci biir alquran ni inna ardi wasia fa iyaaya fa'budun inna ardi wasia sama suuf si yaatu na lool fa iyaaya fa'budun waaw fu mu leen fekk rek ngeen jaamu ma waaw kon Seydina Muhammad nee na bokk na la ma gënee ci yeneen yépp mooy man la yàlla defal suuf si yépp nekk jàkka waaw fu la waxtu julli fekk fu la jaamu fekk boo jullee rek am julli nabi nee na bokk na la ma gënee it yeneen ci yépp mooy yàlla daf maa yónni ci mbooleem mbindeef yi sànq bi ma lay wax ni yàlla bi muy wax ci alquran dafa ni walaqad baasna fi kulli ummatin rasulan walaqad baasna fi kulli ummatin rasulan mooy lan an ibudullaha wajtanibu taaxut yàlla dafa leeral bind explicitement ni xeet bu nekk yónni naa ca yenent kon yenent bu nekk am na fu sa pouvoir yam ci wàllu mission am na ñu la yàlla yónni ci ñoom maanaam su ma la ko doon misaal tey dama la naan guinéens yi am seen yenent sénégalais yi am seen yenent congolais yi am seen yenent chinois yi am seen yenent hongkongais yi am seen yenent français yi am seen yenent européens yi américains yi ñépp kenn kum ci mën doon daal am nga sa yenent bu la yàlla yónni wala qad ba'athna fi kulli ummatin minhum rasulan
waaye la leen wuuteeg yonent yàlla Muhammad mooy Seydina Muhammad moom yàlla daf ko yónni ci ñëpp tout le monde waaw wax na ko mu ni bokk na it ca la ma gënee yonent ya mooy wa ursiltu ilal xalqi kaafatan waaw dañu maa yónni ci mboole mbindeef fi juróom benneel ba mooy wa xutima bii annabiyun Seydina Muhammad nee na ci man la yonent yam sama gannaaw yonent dootu ci wàcc kon lii jaadu na ci yow mukallaf mi yow mi majeur nga xam ko xam àq yi war nag ci yonent yi gannaaw bi nga xamee ni yàlla yónni na ay yonent gannaaw bi nga xamee ni yàlla maanaam expliqué na ko ci biir alquran léegi nag nga war a xam nag àq yi nga xam ni moom moo war ci yonent yi yonent bu ca nekk am yonent yi am nañu seen àq nga xam leen mu ni melo yi nga xam ni moo war ci yonent yi kooku ñetti melo lañ melo bi ci njëkk mooy as-sidqu fi jamii ma balagu ila alxalqi wa dalilu an ala sidqihim tayidullahi lahum bil mu'jizat is law lam yakunu sadiqina la kaanu kadibina walaw kaanu kadibina lam yaxluqi llahu lahum mu'jizat àq bi njëkk ci yenent yi mooy yenent yi dañoo dëggu seeni wax day dëggu seeni jëf day dëggu ca la ñu war a jotal ca mbindeef yi ak it indil leen ay dalil yoo xamante ni yàlla moo koy dëggale ay mu'jiza yu mu leen di joxe yenent bu ci ni yàlla moo ma yónni ñu mu yónni laaj nañu ko ni ko luy sa preuve yàlla jox ko benn mu'jiza mu won ko ñooñu ngir ñooñu nangu ni kii yàlla ko yónni kon kooku danga ko war a xam mu ni is law lam yakunu sadiqina su fekkee ni ñoom yenent yi nekkuñ woon di dëggu ci seen wax ak seen jëf kon dañuy am contraire dëggu contraire dëggu mooy lan mooy ñàkk dëggu te bu fekkoon ñoom yenent yi dañoo am leneen lu dul dëggu kon bu boobaa yàlla du leen jox ay mu'jiza waaw kon yàlla du leen jox ay mu'jiza ayca ñaareel bi mooy li ñuy wax al amaanatu wa tabligh law kaanu xaa'ibiina kaatimiina li risalati llahi lamma umirna bi taatihim wa tibaihim fi jamii ahwalihim ba ca topp mooy yeneen yi am nañu àqu li ñuy wax kóolute waaw kóolute al amaana war nañu am àqu it ñetteel ba mooy at tabliir mooy jotal lu tax mu ni kóolute mu ni bu fekkoon yeneen yi dañuy wor wala ñuy nëbbu risaala bi leen yàlla jox mu ni kon bu boobaa yàlla du ñu digal ni nañu leen topp su fekkoon yeneen yi dañuy nëbbu wala dañuy wor kon yàlla duñu leen topploo te yàlla waxoon ne ni wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa amul benn yenent bu yàlla yónni lu dul ñu topp ko kon yàlla am na ay garantie yi mu am ci ñi mu bëgg ñu yónni leen avant mu leen di yónni ngir bu ñëw ñu mën leen a topp yàlla wax na ci alquran ne atiu allah wa atiu rasul topp leen yàlla te ngeen topp yenent yàlla wax na ni wa ma ataakum rasulu fa xudduhu wa ma nahakum anhu fantahu lépp lu leen yenent jox na ngeen ko jàpp lépp lu leen yenent tere na ngeen ko bàyyi yàlla wax na ni wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha yàlla wax na ni yenent du waxee ci bànneexu bakkanam kooku dañu koy wax yu lu mu wax maa ko wax yàlla wax na ni yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam tafal fa ma ballagta risalati wallahu ya'simuka min annas
yàlla wax na ni yow yonent bal wàcceel jottalil li ma wàccee ci yow yow yonent li ma wàccee ci yow jottalil ko ña ko war a jot li ma wàccee ci yow mu jóge ci sa borom boo ko deful rek kon doo jottali yóbbante bi yàlla bi tey ta nga xam ni bul faale nit ñi ndax yàlla moo lay aar ci nit ñi kon yii ay preuve la yoo xamante ni ñun war nañoo topp yenent yi ay preuve la yoo xamante ni it tabaarakallahu dana jaadu ñun ñu xam ni yàlla garanti na yenent yi avant mu leen di yónni kon ñetti yii dafa war ci yenent mooy asidqu mooy dëggu al amaanatu kóolite at tabliigu mooy jottali matal risaala bi leen yàlla yónni léegi bu fekkee ñett yi dafa mat amaan na yeneen yoo xamante ni moom dafa jomb ngeen baal ma dafa jomb lu jomb mooy loo xamante ni warul am al mustahilu fi xaqi rusul alayhim salaatu wasalaam yi nga xam ne dafa jomb ci yenent yi wa yastahilu fi xaqihim alayhim salaatu wasalaam alkadibu dafa jomb ci ab yenent muy fen ab yenent du fen waaw ab yenent du fen ab yenent du wax lu dul dëgg ab yenent lu mu wax rek dëgg la wal xiyaanatu ab yenent du wor wala kitmaanu ab yenent du nëbbu li ko yàlla yónni waaw maa ursilu bihi lil xalq li ko yàlla yónni daal ci jëmee ko ci jaamam yi ab yenent daf koy matal léegi nga war a xam nag léegi li dagan ci yenent li dagan yenent def ko xam nga dama laa waxoon ni la yenent yi ay maasum lañu maasum bu ñu ko waxee mooy koo xam ni mënta def bàkkaar yàlla moo leen garanti nit ñi du ñu def bàkkaar léegi nag yàlla nag daf leen def ay nit ñu nekk ak ñun am tànk loxo nopp ba kenn baat bët gémmiñ di lekk di suur di xiif di nelaw di yeewu di ami soxna ami doom di mer di kontaan di def yi doomu aadama yëpp di def ngir amaana yàlla bu yónni woon malaayika ci ñun duñ ko ñeme de kon faaw mu yónni yenent kon Alaaji Abdu yi dagan ci yenent yi mooy lan mooy yi nga xam ne day gaar mbindéef dina gaar yenent lii dal mbindéef dana dal yenent comme waaye nag la leen di dal nag tey dal mbindéef du leen dal façon boo xam ni day wàññi seen daraja du wàññi seen daraja bi yenent du wàññi seen daraja mbindéef niki maanaam ab yenent dana feebar waaye yenent du amee feebar bu ko ñëpp di daw moo tax lenn ci boroom xam-xam yi diingat yenn nat it ci boroom xam-xam yi lu ñu wax ni yenent yàlla Ayuba dafa feebaroon ba ay sax génn ci yaram bi ñépp daw ko mu amoon ñeenti soxna yépp dem ba mu des kenn am na yenn ci boroom xam-xam yi dañoo dàq wax jooju ndax nee nañu daal ab yenent dana feebar naam waaye ab yenent du feebar boo xam ne day jur nit ñi di ko daw waaw wa yajuuzu fi xaqihim al iraadu al bashariya allati la tuaddi ila naqsi fi maratib al aliya kal maradi wal akli wa shurbi wa duxuli aswaaq wal qatli wal jurhi wa tadwiji wa naxwiha ab yenent dana feebar maanaam dana siburu dana soj boppam dana métti waaye du amee feebar bu ko ñëpp di daw maanaam alajaab du ab yenent du corona bi bu fekkoon ab yenent du corona ab yenent du Ebola ab yenent du tuberculose ab yenent du cancer ab yenent du sida ab yenent du am peste du am feebar buy wàlle ab yenent tànkam du dagg
tànkam du maanaam du këtt laa bëgg wax wama daggu naaj mais tànkam du këtt ay noppam du dagg ab yenente ay bëñam duñu xuuf ba jeex ba nga xam ni kenn dootu ko nawloo wala la muy wax dootu amati fasaaxa déedéet yii yàlla daf ko garanti ni ab yenente lii du ko dal waaye nag dana feebar comme ñëpp ab yenente dana lekk ab yenente dana naan ab yenente dana dem ca marché ba ab yenente danañ ko jam mu dem xare ñu jam ko ab yenente sax danañ ko rey comme yent yàlla yaxya aywa ab yenente dana sëy dana am ay soxna am ay doom acca